الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ci weeru tedd bii ñuy dëgg muy saxru ramadan mubaarak ñeen ko baaxoo defee rek waa Daara TV mooy di leen jox naafile gi ci nim gën a matee ci nim gën a rafetee ren nag ñu waxoon dañuy soppi liggéey bi ma waral anam gii seen naafile tey jii doon fukki rakkan bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon, Ixlaas ñaari yoon. naafile tey gi doon fukki rakkan bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon, qul huwallaahu ahad ñaari yoon. sëriñ bi wax na ne képp ku ko def balaa jug fi mu doon jullee bépp aajo boo xam ne da ko amoon bu ko ñaanee si morom des na ko may, des na ko jéggal ay bakkaaram incha allah. seen yóbbalu tey jii di guddi gi njëkk ci naafile gi dañ koy jëmale ci nafar alquran ci weeru koor, ndax dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jibril saa bu koor masaan ñëw dañuy daje ci kaw asamaan di nafar alquran. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo gën ñëpp moom la jaraloon loolu sakkantu ak ñun, kon ñi ngi sakku bépp jullit alxuraan moom waxtu wu ne baax na jàng, waaye surtout weeru koor ñu koy fexee di saxal ba ni koor gi jeexee di nafar alxuraan. yàlla nañu ci moo defal dégg ak topp ak gërëm. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërë ngeen jëf. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah.